monsieur le moom faaw nga toog si nag. 6 bi moom. comme te ñun ñoo ngi woo waa gëm sa bopp pour ñëw toog ba léegi mënuñoo di xamaguñu fi ñuy teg seen tànk. xam nga nag boo gisee aussi monsieur le maire. élection yi dafa des. waxuma la des ci ay affaire weer moom bu dee moo ci dee ak fan. lu ndaw la parce que à moins d'une année d'une élection. loolu dara ci élection. élection moom nit mënu ko sax gagné ci ñaari at waxoon na ak juróom-benn weer waaye ingrédients yi ci des. des nay décret. waaw limitation yi ba léegi ni le waa ji leeralagul. le mode de scrutin du maire bu dee dañu ne. nee nañ ce sera au suffrage universel direct pour le maire. les adjoints réglé guñu. la caution réglé guñu. dégg nga loolu même sax le suffrage universel direct du maire la loolu dañ koo waxtaanee nii rek sur le papier nii de dialogue. ba léegi amul dara lu koy. les lois ko def kon loi moo koy dindi. assemblée nationale loi def loi koy dindi. convoqué le corps électoral nangam sax léegi nag xanaa xamoo looloo tax siré ba ñu bëree bëri demaguñ ci télé yi waxawuñ ak ñoo xam ne tamit ñemee gu ñoo wax ne candidat lañu. ah kay ak a bëri. waaye am na ñoo xam ne nag ak lu mën a xew ñoom moom dañuy doon candidat. door nañu ko bu yàgg. quel que soit le mode de scrutin. quel que soit somme bi ñuy proposer pour caution même bu doon 100 millions. dañuy bokk dañuy doon candidat. bëgg a bëre. bañ bëre. ok dégg nga loolu léegi nag looloo tax ba fi mu nekk nii xaar gi yàgg te tonton it comme moom stratège la waaye xanaa bu desee juróom-benn weer. dina wax. selon la CEDEAO xanaa yenn coppite du fi am. kaay 6 bi daal en tout cas mi ngi nii 6 bi kaay yow. micro bi. kaayil nii. mu kepp ko bu baax. kaayil nii. nee nañ nga kepp ko bu baax. waaw day dañ de. 6 bi daal a ngi nii. nee na fi nga ko teg nee na pince la rek jëlal kepp. waaw baax na waaw. waaw léegi. le maire. 6 baa ngi fi. 6 bi daal a ngi nii. xaaral ma dem sama rakk ji mu defaral 6 bi daal. waaw demal defaral. 6 bi daal ñun wax nañ leen ku bëgg na ñëw toog. mais gars yi dañoo ragal. ku wóolu sa bopp. mais Mamadou Fofana d'accord ci Adama Faye. Adama Faye waaw moom d'accord ci mu ñëw toog pour le moment. kan moo fa yëkkati loxo pour le moment. lan mooy pour le moment. ku fa yëkkati loxo. moom daa am compte bu mu war a régler. non amul benn compte bu Adama Faye war a régler. Adama Faye lan lay régler. nee na candidat la. jéem baaxum bi fa ne dafa cos. Laas Badiane mais. Laas Badiane. bëgg bëri bañ bëri rek la waxul ma tey candidat la. waaye rek non Laas dina nekk candidat de. dëgg la moom vraiment. non Laas combat la de. waaw déglu ma expliqué la. waaw mais déglu ma expliqué la gis nga bu leen soxor. nit su waxee mu ne man candidat laa bu soobee yàlla. Macky ànd cee ñàkk cee ànd kaay toog. luñ koy iñaane ak bëgg fee créer ay candidature fantôme. wala fictive. Adama yow doo fatos kaay toog na ñëw toog. réglé wul benn son. yéen a wax yi sax néegu biir la bàyyi la ñu waxtaanee ko. wax gis nga. candidat yi le malaise est profond il faut mu régler. le malaise profond wul dara. loo xam ne daal yow gis nga boo ne yéen kan moo leen ne le linge sale là li ñu naan se lave en famille la kan moo leen ne lavé wuñ ko en famille. xam nga kon dese na kon daa débordé. kon daa dese set. kon kenn fóot ko dañu ko guppa. déedéet ca passé bala. daa froissé. les prolongations. oui ca passé bala. fóot nañ ko fa de. moo ko desee tàng. ca passé bala. mais d'ailleurs temps booy boo fóotee ba pare donc ko waroon a tuur ci biir kër gi mais boo ñëwee nag tuur ko ci mbedd mi. waaye yëf yi dañ ko fóot potit ba dañ ko. boo yëgloo daal ka la war a dégg bañ nga yëgluwaat mu bañaat nga def lettre ouverte. kase. ñun Macky Sall ñu ngi koy préparer benn lettre. Badou. waaw dañ koy yóbbu ba poste sax. xam nga poste jamono yóbbu poste. kenn du ko colis. jamono courrier timbre lañ koy def bind ko ñun ñu ngi koy waajal benn lettre. pour jox ko. waaw mais bu tànkam loolu tontuwul ñu def ko nag une lettre ouverte. pour wan yëpp ne leen ñun lii lañ bind Macky. teg ko ca ñun waa Guédiawaye ci lu jëm ci wàllum local yi di ñëw. waaw. dégg naa filao yooyu tamit dañ ko. léegi yow lettre monsieur le maire. waaw mais loolu moom grave na. monsieur le maire. waaw lettre bi doon si may tuuti. lettre ba. bi ngeen war a bind. bi ñu war a bind Macky. waaw non loolu yàggul. mais wala potu biir la en attendant ni mbir yi am na loo ci xam. non yàgg loolu lañ def. mbiru waajee gor ak moom am na loo ci xam. parce que boo nee yëglu ne yëgloo. bilaay dafa yëgluwaat. ah bon xaayaar ku dégg séeréer. waaw. yëglu na yëgluwaat jamonoy Sonko kañ la commencé yëglu. Macky Sall mooy nit koo xam ni. moom doo àtte xeex.
ñaari nit bu ñuy xeex ci biir famille Siré mu leer na leen Siré mii moo mën a Ahmed Aïdara ci saayir ak ci baati boo àttewul de nga may rey Macky toog fii boo àttewul sonn xoolal boo leen di xeex nii di daanu ci kawam danaa ni xoolal léegi kon la moo tax mu bëgg a àtte ci local yi. non di leen daw léegi la moo tax jikkoom jooju continué wu ko ci local yi. loolay jikkoom jooju lu tax continué wu ko ci local yi. gis nga bu di doy wàccee ma expliqué lu bari off ma comprendre Adama Faye pourquoi boobu ba léegi kenn déggu ko. ci la dëkk de mais ci ñaari problème yi mu profité ci dal ci kaw waa ji tellement. mais parce que trop c'est trop ok en tout cas daal trop. def na ni Moustapha Diakhaté daal. waaye bàyyi leen wax ci waaye te ñu remis des titres dama ne ci kanam tuuti di ngeen gisaat ñeneen ñu génn waaw li mu ci xam waxu ko de. yàgg na c'est le début de la fin problème yaa ngay door. c'est le début de la fin waaw mais man foofu li ma ciy wax rek mooy. kër gi yëngu na de. da xaw déedéet yegguma ca rañ ba de balaa nga maa jaxaseeg dogay kër gi yëngu na de. yàggalil waay li ma ci yokk rek mooy au-delà de président Macky Sall. c'est une considération d'ordre politique. waaw moom bu mu mës a fàtte ni doomi Macky Sall. waaw di doomi Marème Sall magam. waaw ñooñu mu Adama Faye seen nijaay la. waaw te nijaay bi ak lu mu mënti wax nii. bu mu fàttali ko nii baayu ñii la koy wax ak yaayu ñii la koy wax. déedéet responsable APR la bul fàtte loolu di. non waxuma dimension politique Siré bàyyi ma remis des titres Siré allez-y let's go. bu dee discours politique la Abdoulaye Wade waaye monsieur le maire déglu leen moom expliqué leen laa la wax Macky Sall il est le président de la République mais aussi le président d'un parti waaw l'APR yow léegi boo waxee dans le cadre politique gars yi indi la article 80 ne il a diffamé ou bien dafa outré président de la République l'institution alors que Macky fa mu demoon taxaw dafa doon wax en tant que politique nga wax léegi li mais dama ne Adama Faye nijaay càmmiñal ma rek loolu fee la yem la gestion du parti nag c'est autre chose ça c'est le militant qui parle d'accord laa cee yow mais c'est-à-dire que ci affaire bi waaw. bu waxee Macky Sall moom kay na wax Mansour tamit. waaw xam nga man loolu laa bëgg xam nga. tamit il faut être cohérent aussi bu songee Macky Sall. waaw Mansour Faye woo nañ ko fii ne ko dama wuyu of nag mu taxaw. waaw ko suba tout le monde ne wuyu juma. Mansour Faye askan bi la Mansour Faye dénkuñu ko. Macky lañu dénk. parti bi déglu Macky lañu dénk parti bi. dénk ko aussi la gestion du pays. la justice sélective là wax na ko. waaw non loolu dëgg benn ñaar wax na ko tamit. gestion parti bi nga xam ne taxawaayu dictateur ay may leen ñu waay. Macky Sall moom dafa moom sax kii sax gis nga lii sax pour man du info. ba mu programmé deewu parti socialiste ci boppam dafa yàgg. Macky Sall luy parti jaxase na la. xëy na parti socialiste la tribune bi ni tey waaye ci kanam tuuti parce que parti socialiste bu doon day daw 75 wala 60. parti socialiste moom daanaka bi Ablaye kii ba tey laalatul 100 mais gis nga Macky daanaka kii yóbbu ko sax kii waxuma la yóbbu ay 2 3 waaye point mort la ko yóbbu. parti bi. mi ngi morga ba toog. mi ngi. morga ba toog. mais Europe rek a ci des. sànq nañ ba tey. kii bañ ko jullee du tey. mais Macky Sall. terminé rek kaay nañu ca Bignona ay punkal yoo xam ne dañoo nekk ci nguur gi ak opposition dem nañ gëm sa bopp mais tribune tey ñëwul. ñëwul waaw. tribune tey ñëwul de. imprimerie dañu am panne tey. journaux yu bëri ñëwul. waaye deux fois dans la nuit ah. nga ne. ils ont connu une panne 2 fois dans la nuit. dañu amoon panne tey 2 fois dans la nuit. panne gi lañ war a baax. Walfadjri ñëw ak ñun ci. gis nga l'autorité. xam nga kilifteef. le tubaab di wooyee l'autorité de Macky kilifteefam quoi Siré comme sa autorité bi ñuy wan fii suba teel gi. non fii moom benn autorité le porte-parole. non le porte-parole. fii benn yow li nga dajale dafa bari. non grand fii ma may non. waaw non bàyyi ko bàyyi non yow vous portez notre parole benn. porte-parole. le savoir moom waxaale wuñu ko. non l'éminent professeur. l'homonyme de professeur Bathily. le président des góorgóorlu. ça c'est une autorité. dégg nga loolu. dégg candidature yu bari yi nga xam ne nag fi mu nekk nii ma ngay jayee di meññee fu ne. Macky Sall nag fi mu nekk nii nag kilifteefam gars yi daanaka dañ koo commencé jaxar bi. est-ce que dina taxaw nag waaw en tout cas jël nañ benn tànk bi de. lii. benn tànk bi jóg na. bu doon làmb la benn bi jóg la.
wala xale yi am na ñaari ngemb. te waaw fi mu nekk nii nag est-ce que dana samp wane boppam pire. ne mooy Yékini wala Balla Gaye. faxat xaj na si de wala xattaat bi. mu ni. ma ne faxat wala xattaat bi. waaw mandikat bi tamit. ku mandi noonu. Bayal Khoudia Badiane fi la ca Thiès. ab mandikat boo xam ne moo yegg ci. dizaine genn gone goo xam ne daanaka ay atam. mooy liy tëdd nii. ah non non ma mbay xaw ma ndax mooy liy tëdd. tey yàlla. dégg Sud Quotidien ñëw ak ñun ci kuréelu fipp yi nekk ca Casamance MFDC. ñoom daal wér ngànnaay la ñu wax. waaye xam nga lan mooy paradoxe li ci doy waar. mooy nguur gi ci boppam la ñu tuumaal ne processus de paix jàmm ja ca Casamance ñoom ñoo ko bloqué. xam nga nag aussi itam yenn saa yi aussi bon da ngay réer source a ñëw ak ñun ci gis nga opposition bi nañu góorgóorlu nag ba lañ fi defoon 2017 buñ ko fi defaat. booloo ba nit ñi am ci yéen yaakaar ngeen tas te ngeen moytu tam opposition bi nga xam ni elle travaille pour Macky. elle est dans l'opposition. ku leen rax. non gis nga boo leen ko waxee ñu mer. ñoo opposition bi mais loolu c'est la triste réalité. absolument élection yi fi jot a jaar yëpp. benn wala ñaar dinañ ne su xet génn dem. rejoindre le gars. te mode de scrutin bii moom. du leen wax ñëw leen de. toog leen fa. ba dernière minute ngeen tas kër ga. ak mode de scrutin bi. dara yéen nii ku gën a bëri la jëlal. dégg nga loolu waaye ca diwaanu Mbàkke moom. te waaye nag opposition bi booloo PDS da cay taxawaayu gaynde taxawaay am fulla ak fayda la ci taxaw de. gis nga ca diwaanu Mbàkke limal lu tolloo fukki parti ak ñaar lëkkaloo nañu bokk gis-gis Pastef PDS gëm sa bopp taxawu Sénégal grand parti ak yeneen i parti ñoom moom d'accord nañu. grand parti gis nga gox bu mu amul. foofu na nag yow yàpp nga suñu parti bi. damay laaj rek de. Malick Gakou le président. non bàyyi noonu le soleil yéen kaay ñëw ak ñun ci bët gànnaaru réew mi nag Macky soppe na ko de. Mbadou def na ko dara. ay données ngi nii de. def na fa lu bëree bëri. Mbadou liggéey na ay réalisation yu bëree bëri. kon tampaan yi. dégg nga loolu. dégg le quotidien yéen kaay ñëw ak ñun ci. il peut mieux faire. ginnaaw ay weer yu bëri yoo xam ne réeroo dox na seen diggante. Macky ak Mimi juboo nañu. juboo lañ ko mën a tuddee. waxtaan nañu lu ëpp 2 heures de temps. waaw ñu ngi nii. démb la mer moom fële ca këram nga. tey waxtaan nañ de te Mimi nag li ko merloo woon mooy dindi Mimi indi Idrissa. Mimi tamit daal di gedd toog siisu commencé dóor. kon Mimi ngi ñëw. Mimi ngi ñëw. wala ñëwaat Mimi ngi waaye journal bi nee na yéen kaay ma jambal jàngi nee na léegi Mimi ban taxaw lay taxawaay ci élection locale yi. moo jaaxal kon Mimi ngi ñëw. te Mimi moom da ne woon ci. parce que boo xoolee. bañ ko jëlee premier ministre. non dama lay expliquer. waaw li ñu koy baab dafa bari. dañ koy ba dafa bari. 7 minutes moo la fi bàyyi dafa lu baax. libération yéen kaay ñëw ak ñun ci gis nga liñ xewee gii chinois bii ay machine am daal la installé. mi ngi nii ay salle de jeu waaye waa ji li muy am ci koppar par bis benn semaine bi rek daanaka dina ci taxa sukk ak juróom ci ay millions. kii tamit. kenn xamul lii lan la fépp la ko installé nag. est-ce que xam nga ne machine à sous ci xeet yu mel nii moo tax dàkk na 18 chinois fan yu bees. looloo baax ci ñoom le témoin yéen kaay ñëw ak ñun ci kalaame yaa ngi ni le banque mondiale daal ak FMI daal xam naa ni. temps moom nit ñi pikiiree waaye li Fabrice naan ana xaalis bi. moo jaaxal ñëpp. naa ne liñ ciy tudd ci xaalis day bari na. laas yéen kaay ñëw ak ñun ci dérive yi tojaangee ci réseaux sociaux yi saaga yi mel ni tulleeg man leen ak yeneen. dégg nga nguur gi daal fi mu nekk nii teg nañu arsenal ngir jëlee ko fi critique yéen kaay ñëw ak ñun ci loo xam ne dana neex Mamadou Fofana. moo di kay. yow da nga contre Adama Faye. man déedéet. waaw man liggéey journaliste laa rek. nee nañ Adama Faye ay problème mu suuf ak yooyu. Mbadou moo ci la jotee ak goro bi. Macky ne de du ko jox portion virgule suuf du ko jox. moo waral ko ne di fipp. pot mee xajam. waaw waaye Macky rebelle yaa ngi nii ci kawam de. xanaa xamoo gis nga ñi coow nii naan candidat lañ ñooñu nekk ñu les vrais candidats ñu ci bëri ay fausse lañu. dégg nga waaw. punka li nga xam ne dañoo nar a nekk candidat pire. ñu ngi si suuf. gars yi xoola waxuñu dañuy toog ba bis bu rafet. kon ñooñu dañuy yëngal nii rek. bis bu rafet dañuy xaar enquête yéen kaay ne taabal ja mbaa tool ya. kase. di nga wasin wala nga dem tool wasin baa dem tool. donc kii Amadou Ba moom fi mu nekk nii moom xoolal taabal ja mbaa tool ya. na leer. su bañee li daloon El Hadj Malick Gakou 2014 dal ko. base dëkk fa amuñu fa am doole
ba li dal waa ji dal ko fa bu ko bañee dana doon candidat wala mu jéngu ci biir majorité waaw oui Tapha Tine di wax takk ci Amadou Ba warul bàyyi kenn jiite ko Ndakaaru njàngel jóg dëgg la su ko defee dee su ne nekkuma candidat dee damay bàyyi nit ñëw doon patron wu Dakar Benno Bokk Yaakaar man Amadou Ba mu yaru ndax topp ndigal wa ilaa bokk ma bàyyi naa soo ko defee dee bu répété tey la bisam yow ma wéyal nañ la yow yow moom daa war a taxaw dëgg yow moom lii mooy mën a ne jàmm am doon candidat ci biir Benno Bokk Yaakaar ñu jiital la nga rëcc ñu bañ laa jiital nga beru doon candidat rek waaye gis nga boo ko defulee lay boo répété boo répul dee tey la bisam moo lay sal yow xaw ma kuy mbokkam nag gis nga Siré gis nga dans la vie d'un individu wala d'une société gis nga nit dafa am foo xam ne bu fa yeggee ci dundam da ngay fipp quoi. non kooku nekkatul sax yow il faut se révolter. benn mooy fi ngay liggéeyee la révolte positive quoi. ñaar mooy sur le plan politique nga bokk ci parti ñàkk bokk ci parti wuy ma loolu nekkatul yow mais yàlla lim la xas a def la non nit mënu la téye fi ngay liggéeyee sa biir famille ak tamit bu dee wàllum politique la entité boo mën a bokk nag laa la wax am na foo xam ni ci dundinu dans la vie d'un individu am na foo xam ne boo fa xasee ba yegg kooku nekkatul waa ji la jiite du parti du équipe bi du sa ndey wala sa baay du sa fi ngay liggéeyee non yàlla moo xas am foo xam ne teg na la fa nga war ko assumer. nga war ko assumer affirmer ko tamit. dëggal sa bopp affirmer ko tamit teg dëggal sa bopp. oui Amadou Ba takk ci rip. Amadou takk ci rip. loolu de moo ci desoon nag. way woo gis am na daaneel. tey Siré daaneel na nag. bu ci taxu rip de oui takk ci rip kay. ni mbëri di wax. nga nekk dem takk ci rip. takk ci rip waaw ñun Madiane dañuy jékki-jékki rek dañuy jékki-jékki rek.